بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ni am na lu des ci fatxu mu dem ca buntu l'école ba taxaw fa benn jaaykatu légume aksi teg ndab li ci suuf jàpp waaye njàpp ma kenn xamul lu mu niru daa ni ko yoon waxe defewu ko noonu Omar ibnul Farid ni ko gàcce la mag mu toll ni yow xale yi wër la ku ci nekk mën a jàpp yow ngay jàpp njàpp mu alkooni ci mag mu toll ni yow mu ne koy yow itam li nga nekke gàcc la parce que nitu yàlla ko toll ni yow benn fattu rekk dese ko te xamul ci man réew la nekk ba mu war koo jëli gàcce la ma di la yëgal ni fatxu baa nga ca Hijaaz moo xam ni yàlla ko doon cax ma tax yaru baax mu soog a dem ba mu demee Hijaaz ñetteelu fatxu fa la ko yàlla jox mu faf ni nag du fa jógeeti lu dul ci yoor yoor benn bés mu nopp ci ñaanam dégg ci nopp boppam ki ko ni woon sa fatxu baa nga ca Hijaaz mu déggati baatu ko te gisul jëmmam kooku ni ko ci wàccaay lay nekk pour dellu ci sama borom ma bëggoon nga fekke si mu dem fekk ko ci wàccaay ba mu dogee mu sang ko jullee ko suul pour wax la intimité yi nit ñi daan am ak seen borom ci coobare seen borom te itam dañ koy werante di ko werante mag ñi Ali ibn Abi Talib ni leen li ñoo tuddee rawiya yàlla du ci jaar ñu ne ko kay dina ci jaar kay rawiya mooy li ngeen di wax ci tubaab test yàlla du testé parce que ku xamul mujj mooy testé te yàlla xam na lu ne fu muy mujj
coow la bari lool li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. li yabluwakum Sayyiduna Ali wax ni li yabluwakum ayyukum ak lépp du jaar ci rawiya. yonent bi agsi lu ngeen di soow ñu ni ko ndax yàlla dana testé mu ni du testé ñu ni li yabluwakum ayyukum mu ni nit la sant, nit la nattoo mu natt boppam. nit la nattoo mu natt boppam pour boppam. moo lay won nit li mu may nit rëy na waaw. nit la sant boppam pour mu natt boppam. waaye moom booba la ca génn. booba la ca génn. innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. moom booba la ca génn. lu ne xam na fa muy àtte ci boobu la ca génn.